asalaamaaleykum mbokk Sénégal maa ngi leen di nuyu baax di leen massaw di bokk yéen itam naqar ci li nga xam ne moo xew ci réew mi mooy élection yi nga xam ne jàppoon nañ ko ba campagne électorale bi waroon a tàmbali ci fan yi jàppoon nañ ko 25 février ba campagne bi waroon a tàmbali ci fan yi waaye yàllaate ñu fomm ko muy mbir moo xam ne naqar na waa Sénégal gépp naqar na itam waa communauté internationale bépp ndax ku dégg réaction yi nga xam ne moo ci am da nga xam ne neexul kenn loolu nag li ko waral mooy Sénégal dañ leen xam ci démocratie muy lu fi yàgg ndax boo xoolee président Senghor bi fi njëkk a nekk man ba ñu amee indépendance nekk ba mu demee ba yëg ne ak mag la ni mu doon doxale leen maanaam du mën a continuer di ko doxale noonu dafa daal di tànn premier ministre Abdou Diouf jox ko nguur gi bàyyee ko dem noppalu ji muy loo xam ne àddina bépp dañ ko rafetlu woon booba Abdou Diouf itam bi fi ñëwee toog li mu fi war toog dem ba 2000 mu organisé élection Abdoulaye Wade gagné ko ji moom itam dafa nangu ndokkeel ko dem noppalu ji Abdoulaye Wade itam tànk yooyu la def bu ñëwee 2000 def fi li mu fi war a def ba dem ba 2012 ñu organisé élection Macky Sall mii nga xam ne ci nguuram la nekkoon gagné ko mu nangul ko dem toog noppalu ji muy kon loo xam ni lu yàgg Sénégal la maanaam jokkalante nguur ak itam démocratie lu fi yàgg la lu fi gànn moo tax bi président Macky Sall bi ñëwee yaakaar gën a judd ñu gën a xel nit ñi gën a dal ci ne du yóbbu maanaam dana yóbbu démocratie fu ëpp ña ko jiite woon fañ ko yóbbu dana ko yóbbu fu ko ëpp ndax li tax ñu yaakaar lool ci moom mooy dafa judd genn ginnaaw indépendance xeexi politique yu mag yi fi am yëpp ci boobaa léegi yëpp fekk ko fi weccente nguur yi fi am itam lépp di ci kanamam mu bokkoon ci nguuru Abdoulaye Wade itam taxaw ci taxawaay yu rafet yu kenn mënta weddi moo tax kon bi mu ñëwee xel dal ci moom lool wante nag xëy na li ko dal mën naa dal ku nekk itam daa ñëw xëy na ay atam bariwut comme boo ko dendalee ñu jëkk ña mu foog ne war naa mën a toog ci Sénégal diir bu yàgg ba tax nag loolu dugal ko ci ragal ñu ko opposé mu wax ko itam nag waxut mu wax ko wane ni moom dana wàññi opposant ci Sénégal ba kem kàttanam daal bi mu ko waxee itam waxut yëmu ci waaye da ko jëfee ndax gis nañ Karim Wade ni mu ko def jàpp ko àtte ko tëj ko daal di koy génne réew mi Khalifa Sall mu def ko noonu bu ñëwee ba ci Ousmane Sonko nag foofu rek la amee jafe-jafe te xam naa ne li ko moo tax ma am fi jafe-jafe dem Ousmane Sonko xëy na xool na jafe-jafe yi ñi ko jiitu woon ci ay politiciens te amoon jafe-jafe nguur gi fi ñu mujj mu fexe ba fañ leen jaaral la mu moytu ko kem kàttanam boole gi nag ñu bari ci Sénégal yi itam bëgg ko ci ay discours am ak comportement am ak yu mel noonu ba tax daal loolu dimbali woon na ko lool waaye teewul butal nañ ko ay dossiers yu bari yoo xam ni yenn yi yoon setal na ko ci yenn itam yoon woyofal na ko waaye teewul rek tëj nañ ko ci mujj gi muy loo xam ne ñëpp fekk nañ ko waaye fan yi nag ñu waroon a jàpp élection yi ci 25 février bi ñu jëm campagne bi waroon a tàmbali ginnaaw bi nga xam ne conseil constitutionnel bi génnee na liste yi ba wax ñi ci war a mbokk ñi ci war a mën a bokk waaye ñu gis ne ñu Ousmane Sonko bëggoon ñu bokk ci am na lim bu xaw a takk bu ci bokk xam naa ne loolu itam du neex ñenn ñi moo tax biñ gisee ci liste bi koo xam ni dañ ko tuumaal dafa am ñaari nationalité bañ porté ko plainte gars yi jàppee loolu ak poroxndool boo xam ne fa lañ jaar nag bëgg a dàq élection yi muy mbir moo xam ne nag daanaka kenn nangu ñu bari itam contesté ko communauté internationale bi itam dugal ci seen i kàddu man nag foofu damay wax rek mel mag président Macky Sall nga xam ne ñun ñëpp mën nañoo seede ne ci nguuru Abdoulaye Wade bi muy toog mu nekk ak moom liggéey na fa liggéey yu rëy a rëy bi mu yoree réew mi itam naka noonu moom daal du ko yeyowut sama gis-gis mu génne ci réew mi ci anam goo xam ni dana yées anam ya ca ña ko jiitu mu génn woon kon moo tax dañ koy woo mu delloo si xelam fexe ba élection yi jàpp daal duñu ko jàpp mu continuer ko organiser ko te ginnaaw moom yàlla dimbali na ko du ca bokk bu boobaa na ko organiser ci anam goo xam ni
dana tëdd njaaxaanaay ku gañe mu jox la ko ñu ndokkeelante bu ko defee itam dëgg la am na yu fi jaar waaye Sénégal yi ku leen xam ci mbaax ak bëgg jàmm ak bëgg lu baax ak suturaalante mën nañ ko waxtaanee ba coono du ko ca fekk loolu itam yaakaar naa ne loolu rek la laaj ay waxtaan rek te loolu Sénégal yi moom ku nekk xam ne moom réewum waxtaan la loolu boobu benn côté bi loolu bi ci def nag si nañ mën taxaa laay wax mooy ñi ko xam mooy nit ku baax ku bëgg lu baax ku Sénégal ñor ku diine ji ñor ku yoonu Serigne Touba yu ñor te itam firnde ji mooy événement yi nga xam ne jaar na ci réew mi te ñëpp fekk ko gis nañ taxawaay yi ñu ci def bi ci jëkk mooy bi mbas mi amee ci réew mi ku nekk gis na taxawaay yi ñu ci def yëkkati alal mu def ci waa Touba yi nga xam ne da leen a daloon mu taxawu leen bi événement yi mars yi ñëw itam ñu gis taxawaay yam ci def ñu gis itam mbëkk mi bi mu amee te ñu bari def géej gi alalam yi mu doon yónnee di ko ci yenn mbokk yi di leen defal ak di leen kii yooyu yëpp muy lu ñu gis muy daal ku baax waaye nag li ko yàlla naratoo moom dafa dajewut rek politiciens yu jëkk yi nga xam ne ñoom dañ daan jàppee mag daal worma ak jàppale ko ak bañ koo dugal ci yenn yi ndax loolu booy xool dama naan bu daje woon ku mel ne Abdoulaye Wade masalan wala Abdou Diouf wala Senghor wóor na ma ne melokaane bi nit ñi dañ gën a xam mbaaxam gi mu nekk itam dana gën a leer ci nit ñi dañ xam ne itam yii ñu koy taqal laalewu ci dara waaye nag politiciens yi yii moom dafa mel ne ñoom ñoo jublu lool daal bala ñu laa utiliser rek am jafe-jafe bu ko defee itam dañuy bëgg lañ lay utiliser la ci seen njariñ nga ànd caag moom la ci doon nga bañ caa dugg loolu nag fi la ñuy jaar ba taq leen waaye loolu ku xam politiciens yi itam yu nekk seen mujj carrière ñaare lépp leen jege bu ñu la mën a jàppale ngeen ànd dem dañ ko def ñu ko mënu itam dañ la taqal bala ñoo dem moo tax lii am di am waaye Sëñ Muntaxa nit ku baax la koo xam ni amul kenn dara te loolu ñëpp la ci yamal muy opposant ak ñu nekk ci kaw nguur gi ñoom ñëpp la jaboote te ñoom ñëpp la bëgg lu baax waaye dañ ko dimbaliwut ñu ko dimbaliwut nag mooy ñi nga xam ne xëy na ñoo ko war a mën a dimbale nekk ci nguur gi te yu bari ñu ci léeg-léeg ñu tàbbi ca te nañuy bëgg mu taxawee ko ca du ko ne mën a taxawee loolu rek kon mën naa bàyyi xel bu baax te bu ñu xamee ne Sénégal gi itam ni mu tëddee tëraliinu réew mi dañ ci cërul ab sëriñ ab cër boo xam ne moom la ci war a taxawee ci wàllu yooyu ci defare yu mel noonu ñoom li ñuy def lépp dañ koy def ngir seen coobare bopp rek nga xam ne njaboot bi seen njaboot la ñu gisee lu ñu warta lu ñu jàpp ne du noonu ñu jéem caa taxaw seen kem kàttan waaye nag am na foofu duñu fi mën a àgg ndax yoonu réew mi leen ko cëraliwul moo tax réew mi ñu bëgg ñu jox cër xam nañ ko mooy médiateurs yi ak ñu mel na ñoom waaye ñoom ñii moom wax dëgg yàlla loolu dañuy coobarew rek kon loolu itam mën naa bàyyi xel baax kon daal li ñuy tëjee mooy ñaanal Sénégal jàmm xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp kenn ko xam ne réew mi doon tàkk am nga foo jëm furut fii kon nag nañ ko sàmm ñu xam ne bato la boo xam ne ñun ñëpp a nekk ci biir bu ñu ko bënnee ñun ñëppee suux waaye bu ñu ko sàmmee ba àgg fa war a àgg nag ñun ñëppee àgg kon daal loolu laa bëggoon a wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu